3, 2, 1, action. yaa coupé mais Alaaji Suluxu loolu soo koy def yow tamit dangay jàkkaarloo ki ngay xeexal. What's wrong with you? wasama yu yow tamit. No, you. loo bëgg bombardier mi dinaa jàkkaarloog moom di jël pause mu may dóor may dee. Mais non, c'est juste un tournage. Tu es un professionnel yow tamit. professionnel ba si lan xaru si tournage xalaatuma ko. Hey, young man. Du xam nga li nga war a def ah? Xam nga li nga war a def? Bien sûr. Ok, on y va une dernière fois. 3, 2, 1, action. yaa hey ki lu muy def nii. hey wàcce ma fais-moi descendre. coupé réalisateur doo wax coupé yow. way sama ndey damm na sama tànk càmmoñ bi. Coupé. réalisateur jarul nga naan coupé de bàyyi naa. xool ko muy woote allo. Mais monsieur Suluxu, pourquoi ñëwoo tey eggali suñu séquence bi? monsieur le réalisateur bàyyi naa j'abandonne laissez-moi vivre en paix. Alaaji Suluxu mënoo bàyyee noonu yow sénégalais yi ñoo la bëggal seen bopp. sénégalais yi ñoo bëggal seen bopp ba si ngeen may booleeg ay éléphant ci tournage théâtre kese bul ma wooti supprime mon numéro. Suluxu nag boo xamul buur saay na ñu ne la buur dee na t'as déjà signé le contrat yoon dina dal sa kaw de. ah bon booy réalisateur yóbbu ma tribunal de la haie soo mënee contrat bi sax loxo càmmoñ laa ko signé woon loxo boobu luñ ci def baaxut. Ah bon da ngay wax. waaye noppil waaye xuuxaa. fan su suluxu nga Lagocomedy mu ngi lay yëgal ne saison 1 suluxu bi dafay waaj a jeex moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de suluxu la tudd dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de suluxu bi defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages ba pare defal leen ci sous-titrage en anglais pour ñi nga xam ne dañoo bëgg suluxu ba pare doon jàngaale anglais ci suñu sous-titrage yu ñu doon def ci vidéo yi vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre jëndaaleel sa doom balaa moo jeex en attendant saison 2 suluxu bi di agsi parce que saison 2 suluxu bi moom ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ni day toj. waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you.